man maa leen waxoon ni lii loolu moom maa li jëlal ma ko waaw loxo bi kii der bi Aïcha sax a koy lekk dëgg la sax yooyu defaluñ ma dara defaluma leen dara luñ ma mën a jëriñoo kon balaa ñu koo lekk nit ñi ma bokkal adduna bi ku yaakaar ne boo ci waxee safaan mën nga cee am li nga bëgg may naa la ko Aïcha man du ma ragal de nga gis nii du ma buqat de ca kanam non dama lay wax ni dara yëngalu ma ndeysaan te yàlla dimbali na ma du ma dégg safaan duma ko gis dama am góor bu ñuy wax maam Cheikh Ahmed Tidiane mag toog mu ne bonheur pour nit am texe day fexe ba du dégg safaan du gis safaan dëgg la te mu fexe xolam itam kenn bañ caa jiitu yàlla macha allah ay sa xol bu ci yàlla toogee góor du la souffrir loo dëgg la jamais doo jooy ndax góor soo sàgganee nag ba góor ni ci dëj lu la naqari yomb la ay sa boo fexee bay dégg safaan sa xol du daj ci tàng du jóg ci tàng dëgg la soo fexee ba di ko gis doo jóg ci xalaat pour nga noppalu nag noonu ngay def moo tax man du ma yëg damay toog rek ngeen ñëw laaj ma ndax nàngam ci question bi laa koy yëge yàlla xam na ko man aw ma Facebook aw ma YouTube déedéet sama téléphone xam nga lu ma am allo jeex na téléphone si bii de laa yor lii waaw te ku la woo jot la tamit lii laa yor de gis nga yi nga téléphone yi ngay gis yii li ci jaar ëpp na milliard ñi ñuy dimbali yëpp ci ñaar téléphone yi lay jaar ndeysaan lii ngi sonn man lii laa am kii kott aw ma lenn lu ñuy xool naan Aïcha wax na ci site bii nàngam Modou Fall wax na li aussi nit ku ne nag na sa xol mel ci nit noonu ngay waxee dëgg la commentaire bi mu ngi aju ci xol bi sa gis-gis bu rafetul ci nit ki sa firi du mën a rafet sa gis-gis bu rafeti ci nit ki sa mpiri mën a rafet dëgg la te mënoo fexe ba yàlla boole ñépp ñu jublu ci lenn boo ko xamee noppal sallallahu alayhi wa sallam am na ñu dul jumba tudd ko seen discours yàlla am na ñu ne amul kon Iran mooy kan am na philosophe yu wax ne yàlla amul dëgg la yenent bi am na ñu ko diingat ba génne ko Makka mu dem Madinatul Munawwara donc yooyu mënoo ko jàng soxna Aïcha di am benn dérangement ci yenn wax aussi waxi ku mat wax mooy doon wax mais nit ku matul waxam du wax doo ko déglu non waxam du wax dafa am ñoo xam ne buñ ne dama ne ngeen ne teg di déglu dafa am lu ñuy tuddee communication communication xam nga man lan laa wax jox leen ko communicateur d'accord communication communicateur dëgg la am na koo xam ne mën na wax suba ba ngoon du ne yàlla nee na yonent bi nee ci lu mu wax kenn du ko dindi daara sëñ Babacar 10 octobre 90 la ma ko yàlla dénk ba fii may wax ak yow maa fa nekk gum ndax jiituwuma fa dëgg la amul ko fa am doom mas maa jox dërëm kenn du fay amul ONG amul groupement amul kenn loolu baax na fa mais maa ko géré kenn du fa joxe dërëm kenn yore looloo dara mais borom daara ji nag mën na boppam dëgg la muy barke sëñ Babacar Si fay ñu ma dërëm joxuñ ma àllar ba man sama loxo yi tàllal ko moo ko kilifa ya ma nekk jamais mu ngi nii conférence yi may dem Aïchatu du ma waxaale du ma feyeeku kii ñooy ànd Hassan Diop la tudd Alioune Sall lay àndal dëgg la tuddee na ma doom kii macha allah su ma juumul kooku la mujj jur Ibrahim dinaa dem conférence man dama boo gis nga loolu nga ma ne lu tax ma di ko def Aïcha dama bëgg a libre Aïcha xam nga ñu dàq la ngay wuti ko la ñaanal
xam nga jigéen bu mënee boppam bu teqale ko jëkkëram ay ñaan lu ji waaye du ñaan lu ji moos. waaye bu fekkee nag mënoo sa bopp dañ laa mënal fu mu tasee nga wëri. donc bëgguma liggéeyal yàlla ñuy teg ci sama loxo damay rus. looloo tax kon waaye ay sa borom bi ma yàlla def may nit. ma mënoon maa def yabu yi nga fiiriir ma jox sa borom kër. mënoon maa def aw ngot ñu yóbbu ma marché jël ñu daggate ma di ma jaay roof. yàlla mënoon maa def nag ñu di ma rey ci màggal yi gàmmu. yàlla mënoon maa def xar ak béy ñu jox dibiteri yi jël ma di jaay. yàlla mënoon maa def ginnaaw defuma loolu lépp Aïcha. may liggéeyal yàlla di fayeeku. loolu rus naa ko Aïcha su ma doon yëy xeer sax rus naa ko wallaay rus naa ko. rus naa ko trop. am na foo xam ne yow buñ fa jaaroon ma ak yow. rus nga maa teg yenn yi. dëgg la. man maa la ko. rus naa loolu. su ma ko soxlaay dama ko rus. sama deretam nanguwul ma laaj ci yàlla dara. ndax li ma defal doy na. ah wala xadd karam naa. ba nii aadam teraanga boobu de am na lu ko pëti may ma wér. sama cër manqué gul dara daluma ma ànd ak sama sago. mën a lijjanti. loolu doy nay milliards. parce que itam xam nga boo bëggee wax. wax ja mat. il faut nga mat yow. wax ku ci sóor loo am. du mat. dëgg la. avortement lay jur. ni jigéen di avorter noonu la wax di avorter. parce que dëggu ak doylu. mooy liggéeyal yàlla. ay sa fekk yaa ngi bëgg ci nit dara. sa dëggu des. wallahi daan naa liggéeyi Thiès. si FM bu Thiès man dëkkuma Thiès Tiwaawan laa. Tiwaawan. dégg naa sax kuy oote ne daf maa xam na waaye santul Badiane. ndaw Badiane la sant. tuddul Iran Ibrahima la tudd dëkkul Tiwaawan la dëkk man Saalum laa juddoo. Saalum pire laa. jàng ma indi woon Tiwaawan ñu jox ma Serigne Abdoul Aziz. macha allah man Saalum laa. bu ma demee ci bëlëm ndukumaan lu ma neex jël. su ma demee ci saanu gën biige coro lu ma neex jël. Saalum fu ma dugg am fa jabar. xamuma. daf maa bëgg a xam-xam lu rek. dara lu ma xamalul. rus naa teg fii dërëm. Tiwaawoon laa yaroo. fa laa jàngee. fa laa màggee. amul benn kilifa bu ma mas a tàllal loxo ñaan la baa nga mayam du ma ko def. rus naa ko. ku rus a fayee ko yàlla rus ngaa ñaan sa nawle. xam nga suñu borom lu mu waxoon yonent bi. nee na ko yéen a ngi dox ci mbedd mi. am na ñu ngeen di romb ñu di leen jëw. nee nañ jeexalu leen dara te bi ngeen xëyee ndékkiwu leen. seetal lii. yaxsibuhumul jaahilu ak alxuraan nga ko. yaxsibuhumul jaahilu axniyaa mina taaffufi. seetal solo. war oto bu rafet. romb Aïcha. mu xool la. ànd ak caméra maanaam ni kii. saa si garaaw nañ de. kii daf xoolal. am naa xarit boo xam nga lu wax. danaan diw dafa niin ndax xaalis bu gisee nga yor lex mu ne xaalis. da nga niin waaw. mii da nga romb nit Assane. mu defee ne am nga lu nit yoroo dara. dëgg la mii nag ay sa nga bittal ñi say poche. baa doo laa koy def. dëgg la moom. waaye léegi dama lay laaj. bëgg nga jox ma dara. baa bëgg Assane jox ma dara. baa may seeti président bëgg mu jox ma dara ma soli sagar sol ay mara xam nga ma kii bu ma naroon jox 100 francs. su xoolee samay comportement daan kii 100 francs. baa naa ko jox 5 francs. dëgg la. ay sa nit dina la bëgg a may. xool la rek lam la bëggoon a may mu ragal la koo may. ndax danaan ki ëpp na juróomi. lépp ci comportement la. comportement dafa baax tiit yonent bi. nee na yàllaa ko wax ni ko inna laa jamilun yuhibbul jamal. yàlla dafa rafet moo tax mu bëgg lu rafet lu rafet baax na. jullit dafay sol lu yiw. macha allah. waaye nekk fii soli sagar maraakees yoo ngaan comme bopp jësit bàyyi sa tëssin yi mu xar. kamil yaa xaj na ci xar-xar yi ngay dof doflu. boo fa jaaree dof looy wax nit dafay nite.